booba léegi gis ngeen ñi ngi fi ñu ngi leen koy toppal vraiment mais nag kii di ñëw. maam. daa mel ni tamit. maam Ndiaye. mais maam. maam maa sonn. sonn naa yoon bi metti na. maam Ndiaye savon moo egg si ñun. taxawal tuuti. taxawal tuuti. maam ci loo ne. ci loolu maa ngi nii. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka dëkk bi. dëkk baa ngi nii rek. naka Thiès. may doo ko ci. moom maam démb. waa démb daa tëj mu ngi am. ba pare lépp ngeen may teeloo. yow xam nga mais maam mais maam sañ seeti nga. moom la ñuy wax sañ seeti nga. sañ seeti naa. waay couleur rose bi dama nga ko génne. oyofal nii rek. mais man li ma jaaxal xanaa semaine bi moom rose moo. waaw Rose moo xew na Viviane moo woote xale yi Rose. te dañuy waaj a dugg si décembre moo tax ñu Rose rek. mais tey ñu gis Ndeye Ndiaye xewle. nga bàyyi sa yitte yëpp jógee Dakar ñëw ba Thiès ñëw wuyu si ko seen diggante ak Ndeye Ndiaye tam. waaw Ndeye Ndiaye nit ku baax la nitu valeur la nit ku am personnalité la. man ak moom dañoo xamante mais TikTok moo tax ñu xamante dama ko daan suivre mu nekkoon ku ma neex après ñu dem man ak moom ba am réaction mu nekk loolu rafet a rafet ma kontaan ci bu baax a baax mu nekk nit ku baax ma xewlee man ku ne xam na ni Serigne Fallou laa bëgg ku ne xam na ni Serigne Fallou laa yaakaar ma xewle bisu Serigne Fallou mu daal di bàyyi lépp lu mu jàpp daal di ñëw daal di may fekk si bisu Serigne Fallou bi kon tey bu amee doom ji gane si àdduna mu nekk lu neex a neex damay ñëw ma bokk ak moom mbégte bi. mais ñu gis maam Ndiaye démb ci Viviane bi. maam dellusiwaat am 5 ans. Cheikh Titi moom yor nunu sam ñëw di def lu ko saf ci kaw scène bi saa yu ñu xaaree maam rek bu ñëwee feneen lay fël. waaw damay wan ni sénégalais yi man damaa complet nit boo nee artiste nga wala dara nga da ngay complet man foo ma woo dama lay wuyu su ma woowee ci ay jàng ma ñëw wuyu la ci ay jàng loo ma woo daal ma wuyu la ci bu dee sant lépp rek dama la ci wuyu. waa gàmmu gi gis nañ ko. tamit nga ñëw fële ci Tiwaawoon. kër Aziz Ndiaye gis nañ la nga fa def. mu jàll nag mu jul polémique bu rëy. Sénégal ku nekk di wax noo dunde loolu. dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi. ci la ñu xamee ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul. ndax fu ñu dem andi fa bruit lu ñu dem andi fa ay wax. ba tax na dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur. mais bi gàmmu gi jàllee coow li bari. ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax bi nga ko déggee noo dunde loolu. mais xam nga sa maam bu daanul woon baas. waaw boo gisee ku baas da ngay mer. dégguma li nga wax de. ma ne ku sa maam baasul. waaw soo gisee ku baas da ngay mer. te Aziz Ndiaye. waaw baayam dafa baas. waaw maamam baas mu juddu di baas. keneen koo xam ne sa maam baasul sa xol du neex. kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe. xol bu naqari la parce que lu baax. gàmm ñëw nga sant yonent bi màggal ñëw nga sant Serigne Touba Mbacke yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant kon yow doo nit ku baax ndax ñooñu ku leen santul doo nit parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm muy guddi yonent bi lu ci waay am boo ko ci defee dagan na ñu ñëw ci bisu Serigne Touba lu ci waay am boo ko defee dagan na kon yaakaar naa ni bis yu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii moo tax ma ne ku baayam baasul rek mooy mer. mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie. c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñenn. waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom. ndax lan. man daw ma dara. daw ma daali démb daw ma daali tey daw ma daali maa yaa ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom waaye man. waaw ku ma attaqué da ngay dégg. ndax daw ma dara ragalu ma. ci réew mi laa dëkk fii laa juddoo du ma fi kes ki sa paat du ma fi sekk c'est-à-dire. dara wàccewu ma fi oto bi wàccewu ma fii laa dëkk fii laa juddoo. ku ma wax lu ma tee añ doo reer. ndax moom tey moom xam naa ko ni añut. ndax ba ma xëyee wax démb. dama koo tontu vite fait. moom dama ko may dara. yi nga ko tontu seetlu nga ko. bomb yi dal na de. dalagul comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police moom moo am droit wax te kenn du wax. waaw ku mu yóbbu waaye yow police. police pas nguur gi jeex na mais police nekkalu fi kenn ñëpp la fi nekkal. yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf. nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. ma ne ko baayam moomul police moom réewul. ndax moom réewande yi mu réew yooyu daa xewi. ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew ñu réewande yu bees yi la ñu ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am
lépp am. suus am lépp am kon moom réewul nee naa ko moom réewul xam nga lu tax réewul. tant que dayut ci plateau réewul. te ñu dañoo day fi ñuy toog. lay la ndànk. Mame Ndiaye national. kon sa micro gi nii waaw maa la gis xaaral ma boy kiis alma ma photo waale pardon waaw loolu yàlla moo ko def yàlla moo ko def dañ koy sant yàlla bu baax parce que loolu yomb boo dem rek nit ñi bëgg la loolu yàlla moo koy def kenn mën ci dara. mais bébé sa rose lan la ane yaa xeere waay yaa xeere bébé taxawal waaw taxaw ma laaj la après nga doog a dem taxaw ma laaj la après nga doog a dem bébé c'est rose lan la teewal la ngir sa bis jël nañ sa goro jël nañ sa yaay ñoom ñëpp ay témoignage yu rafet la ñu def tey lan nga yëg ak lan nga yëg. damaa kontaan rek loolu rek laa am si lu may wax damaa kontaan billaahi mu mënu maa wax sax damay ñaanal nit ku fi ñëw rek yal na la yàlla defal jàmm ndax déplacement dafa métti te yombul ñëpp déplacé wu ñuy jóge fu nekk ñëw ndax man kontaan naa yal na leen yàlla fay loolu rek laay wax lépp lu fi waaye wax tamit si man ci yow la nekk ndax ku soxor ku iñaan doo gërëm ku soxor ku iñaan doo gërëm yàlla nañu yàlla may xol bu rafet rek loolu laay ñaan bañ ñoo may ko lu ki ñaan loolu rek laay ñaan billaahi ndax xolu ki ñaan moom boo ko yoree sa àddina mooy yàqu loolu rek mën na yàq àddina yàlla nañ si yàlla musal mais Ndeye sa waajur bu jigéen dafa woo sànq ne fi nga ko jëlee ak fi nga ko indi bu dee xew bu dee ci moom waajur boo ko defalul koy defal ku la indi ci àddina boo ko defalul kan ngay defal loolu sañu ma ko xalaatuma ko sax man lépp lu ma liggéey samay waajur ñoo tax tabax na kër ba mu yegg jox leen loolu la wax tabax na kër ba mu yegg jox leen dem leen dëkk parce que daf ne bu njëkk waaw metti woon na ci moom leer na ma mais léegi vraiment Ndeye Ndiaye tax na waaw ko naqari woon bu njëkk lépp neex na mariage maa doon yellu siège ca kër ga ca Grand Thiès kër gu yaatu ba barki alxuraan mais Ndeye wax ju rëy jooju noonu nan la def ba nga déggee lu mel noonu sa waajur bu jigéen teel la seede teel a gërëm ci kanamu Sénégal bi yëpp moom dafa kii rek di gërëm rek di wax ndax sama devoir laay def pareego sax ndax ku ne man ñaan commencé gu ma doful ndax wax dëgg yàlla kuy liggéey rek say waajur la tax sama dama juddu fekk samay waajur ñu doon ni ñuy dundee ma màgg